Oui, alors, bestie. Oui, ma chérie, ça va? Ça va bien, alhamdulillah. Alhamdulillah. En fait, bestie, man dama soxla woon conseil. Waaw lu xew? Man dama def sama ex ba léegi dama dama kaa fàtte. Waaw. Damay toog di ko xalaat et tout te instant yi damaa nekk si en relation mais ba tey dama kaa fàtte. Waaw. Des fois je me dis que pourquoi pas sama delluwaat si moom mais d'autre part aussi damay wax ni que su ma delluwaatee damay ñàkk sama bopp ak fayda vu que mosuma doon. Donc boo ci xalaat. ñaata at nga am ma chérie? 18 ans. 18 ans. da ngay jàng. non. jàngoo. looy def defoo dara. donc damay liggéey. ah ok ma chérie sa copain bi ñaata temps ngeen génn yéen ñaar. sama ex copain bi daf nekk 4 ans. sa ex bi pardon waa 4 ans. oui. moom moo jékki-jékki rek bàyyi la. non dafa ñëw distance xam nga relation yi léegi duñ jékki saa rek bàyyi la dañuy wàññi message yi wàññi appel yi ndànk-ndànk yow yaay dem ba demal sa bopp. Maeva arrêtel Maeva wàññil li nga wax noonu wàññi ko Maeva ma chérie. waaw. nga ne moom moo jékki-jékki bàyyi la wala yéen a bàyyante ku nekk bàyyi téye sa bopp. vraiment bés bi moom moo jékki saay may dama indi message saa yi ba soxla nga ne damay indi message yi doon dama indi message tey ba dem ba ne bon relation bi daal ci bàyyi daa ko bloqué su ko defee mën kaa fàtte mais ba tey mën ma kaa fàtte. bam la bàyyeeg léegi ñaata temps la def. bientôt 1 an si wéru koor bi lay bat 1 an. ma chérie c'est que li ngeen génn moo yàgg looloo tax mënoo koo fàtte waaye moom bu fekkee dellu si waatul envers yow te dellu si waatul ndax xam naa ne bu dellu si woon di nga ko jox chance am ndax danga koo nopp ba léegi waaye gis nga nuñ koy waxatee boo joxul ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ñëw di la doxaan xam naa ne ñu ngi lay doxaan parce que dangaa rafet macha allah maa ngi ni jàkkaarloog sa photo dangaa rafet macha allah gis nga ñooñ di ñëw di la doxaan noonu bu dee ñu baax lañ jox leen seen chance. parce que kii nga xam ne danga kaa nopp te moom mu ngi nekk di vivre vie am faalew la lijjantew la te bul fàtte ne aussi moom moo jékki-jékki bàyyi la. exactement mais si sama yaay sax loolu la may wax. waaw ma chérie góor gu jékki-jékki bàyyi la tamit doo am sa fullaat fayda 18 ans nga am waaye bul ñàkk fayda aussi 18 ans nga am mais bu mu la tax nga ñàkk fayda ma chérie 18 ans am xale am na 15 ans sax am fulla gu mat sëkk ak barke. mais am leen fulla tuuti góor bu jékki-jékkee bàyyi la wala jigéen bu jékki-jékkee bàyyi la mais jeexul góor ñaa ngi fi bëri comme dayu dof coin boo dem gis fa ay góor wax dëgg yàlla mais bu ñu ñëwee doxaan la bu dee ñu baax lañ jàllal ci leneen kii jàll na ci leneen bu yàgg yow nga bëgg a toog rek dund 4 ans yooyu mais arrêtel ma chérie xanaa bëggoo dem sëyi am say doom def ne fonder sa famille. si. ah ma chérie arrêtel joxal keneen beneen góor chance am góor ñi bëri nañ amal sa fulla ak fayda te kii bu ñëwaatee bu ko jëlaataan. yow tamit 18 ans am na ñoo xam ne am nañ 18 ans te ñoo ëpp fulla ñu am 30 ans aller retour parce que alxuraan karim am na xale yu am fulla da nga leen di xool rek xam ne xale bii ko am fulla la te pourtant 18 ans lay am 20 ans allo. allo maa bés bi. ma chérie ça va. ci loo nekk. alhamdulilah. Kaala la indi. waaw ma chérie boo dindi woon haut-parleur bi wala écouteur bi mu gën a neex. allo. waaw kay ñëwal. Kaala indi. bés bi daal maa doon génn ak benn paa. waaw sama mbokk la sax. paa bi daal ma dem ba si digg bi après ma am ci kër. paa bi muyu ma jàpp paa benn jour laa ko maccal rek paa bi muyu ma jàpp. yaa ngi dégg. paa bi ñaataat la. paa bi kay am na ay goro. kon paa la paa. paa koobal dafa koobal te man tamit dama ko gën a wuyu. waaye yow fu ngeen gisanteeg paa bi ba ñëw yow moom sa histoire bi gaaw na di ñëw rek maccal paa bi ñëw rek sax awra. non. ah commencé nañ comme mu day voyagé mais bu daan ñëw fi dama ko daan dawloo di ko dawloo après man a xaaral ma jëm ko gisante moom benn yoon rek. waaw paa bi dama ko maccal barke Serigne Touba dañoo génn mu jox ma caabi oto bi dafa tiit mu jox ma caabi oto bi. est-ce que foofu doo ko zirik tamit. barke Seydina Mohamed bés bi fenu ma billaahi. alxuraan karim da ngeen génn rek mu jox la oto ba xaw ma caabi oto ba. génn mun na ma am caabi dama ko liiral la mun ma moom dafa tiit.
bàyyi kooba yooyu noonu wan ko ne ko maa la gën a doomeeraam mais li mu yor dafa gàtt. yow moom yow xanaa noo ma calee paa bi yow. bis nag ñun say élément la ñëw rek la ñu. waaw wax nga dëgg waaw bul joxe détails yi sax comme du laay boobu samedi bul joxe détails yi trop waaw ma chérie. ma chérie. paa bi déglu ma paa bi ma am jëkkër ni ba léegi paa bi bawu ma. mu jigi dama changé numéro ndax mu may ma jàmm instant yi police fu na laa mujjoon dem ak Sëriñ Tuubaa paa bi soxla ma witt ay mbokk yu sës lañ mën ak moom. waaw ma chérie yaa nekk ci sa photo bi nii. man la ak sama jëkkër. yow moom mën ngaa def genre match yooyu. c'est vrai que l'apparence est trompeuse waaye moom mi photo bii rek. woyu la maa ngi moom a yam woyu la. paa bi nag lu ci neexoon ma damaa yor ay vidéo mu dama naa woo appel vidéo su nekkul ba ne dung. waaw ma yoroon ay vidéo. waaw bu may waajee takk paa bi sonn na ma witt ma ne ko sa vidéo yi soo ma bàyyiwulee. waaw sa goro bi yor naa numéro moom laa ko transféré man dara saxuma. waaw. mu diggal ñu demaat ba semaine bi ñu may takk paa bi sonn laal ma. waaw ku ne mu woo sama yaay ku ne mu lay woo naan ay kii lay takk dinaa ko gis dinaa wax ak moom nangam ma dem ba palaasam fi muy liggéey. waaw. ma indi ko foofu bukaar riir boo xamante ni rek dem sama yoon. waaw mu daal di ñëwaat ci suñu kër di wax ak sama yaay naan ko waaw diw ñëwoon na fa di wax ak man nangam man sax bàyyi naa nangam mais paa bi daal moom heure bu duggee sama TikTok bu ma publier xol bi day jugaat. est-ce que waa yow tamit sama yaay ne ko yow gis nga kii moo la gën a nekk kooba moom xale la dawul dara te yow am nga jabar am nga ay gorom nanga ba jàmm. xaaral sama benn xaritu policier moom laa ko booleel bu doon ma may jàmm ni instant bi ni ma changé sama numéro bi. Mame Diarra def naa la modérateur dégg nga Mame Diarra yow laa defagum modérateur YouTube pour le moment dinaa jëlaat yeneen ñaar Mame Diarra def naa la modérateur mais bul muté de fii amul muté man samay live amul muté bloqué bon ku waxul lu garaaw moom bu ko def dara bàyyi ko mu kuy ruube bàyyi ko mu ruube mais kuy saaga moom bloqué ko boos moom bloqué naa ko bu yàgg boos moom bloqué naa ko bu yàgg loolu amul sax demal ma ñëw TikTok moom calculé wu ma ko trop parce que xam naa ni sama modérateur yaa ngi fii nu mu ngi fii mooy loolu nu day gérer ba mu neex mais YouTube Mame Diarra yow yaa fi nekkagum pour le moment bloqueel ma képp ku saaga yóbbu ko ardo kuy ñëw nag di lële di ruube di tooñ ak yooyu jarul bloqué wax dëgg yàlla kuy ruube di tooñ même bu muy tooñee sax jarul bloqué ma chérie. waaw. waa léegi nag paa bi noo mujjee ak moom. sama benn xaritu policier. waaw. di ma woowee di ma menacé di ma saaga di commencé daal ñu sama yaay na ma yow kan ngay waxal ma ne ko diw mënuma kii da laa mënut a bàyyi. waaw sama yaay woo ko téléphone waxal moom mu ne bàyyiwul ma woo kooku policier bi ma woo ko boole ko ak moom mu ne ko ba pare dafa jëloon sama photo def ko profil WhatsApp am. léegi kooku ne ko yow ni ngay def ni baaxul. te kii am na jëkkër nga jël photo bi def ko profil WhatsApp nit bu amee jëkkër danga koy bàyyi kii am na jëkkër mi ngi sëy bàyyi ko. mu ne waaw mun kay kooku daal yóbbu fil bi nag ko mun a ko li nga def nii tey bu la si yóbboon yoon. yow yaa koy tooñ. parce que da ngeen doon génn affaire bi jeex na foofu la ko yàlla yamal nit def na lu nekk si jigéen yàlla ne leen fii la seen diggante di yam mu jeex bàyyil jàmbur bi. waaw xanaa paa bi moom amul ay jabar. paa bi benn jabar la mais xam nga rek mairie duñ leen dundaloo yenn yi. ma chérie. waa oto ba laa bëgg a xam fu ngeen mujjee ak oto bi moom. dama ne dañoo génn moom mu jox ma caabi oto bi. waaw dafa tiit man moom dèjà mënumaa dawal mais li ma ko def xam naa ne xel bi moo dem mu jox ma caabi bi. waaw ma am mën ko lii nag mënuma am caabi bi man damaa mën a dawal nga naan am caabi. waaw léegi nga jël caabi bi def ko nag. non man dama ko joxaat parce que man mënumaa dawal benn mënumaa dawal. waaw. mais xel mee dem mu jox ma caabi oto bi. waaw ma la ko jox damaa tiit ma ne ko looy tiit. waaw. dégg nga. waaw. ba sama jëkkër jot si sama jëkkër ne moom tamit day am moom problème ma ne ko non. waaw am moom benn problème man li may lijjanti naa ko. ba pare. bu ngay bàyyi nag ba mu commencé waat parce que du ma sonalaat sama instant yi changé waat naa numéro. ma ne ko nag xanaa mu gis la feneen mais man du ma woo ndax yoru sama numéro bu bees bi yoru ko. dama baax nag bis bu la woowaatee wala mu commencé di waxaat yeneen la ñuy wax. Violetta nee na je bloque vite tu bloques vite
kon xaaral ñu nañ testé bu dee bloqué woo vite ma dindi la Violetta def naa la merci Mounas merci beaucoup def naa la modératrice waaw ma chérie jaajëfal nañ la kontaan nañ ci yow chips cracks wàccal